Dama gis weekend bi yep nga may daw lu xew nenn touti da nga di sama yaay di sama xarit ba taxna sa suma gisee nakar ci sa kanam damay am luma metti chaque jour nga rek da nga ma teral nga sigil ma ci samay kanamu nawle jeunt keur dugal ma ci yobuma makka ma geureum la fune kon do jele benen yoon budul bobu duma neex li rek la wante dula neen Demba, wana kalidu. Gatye ko japp. Djeluma sax. Dama mer bu supprimer numéro. Dougal ko liste noire. Waye yow. Légui noy def. Dang koy porter plainte wala? Porter plainte? Jamais. Jang. Depuis la mort de Gora, dama japponi. Paré na ci goor. Bes ñew. Ma gënt ko munima. Waccho nga ak man. Seyel nga ma te gëreem na la. Jot na nga xalaat sa bop. Te wut kenen ku lay wételi. Li de musso maka netal Jamila. Bes bobu. Ñakare ak titangé la andalon. Ci saasi la yew. Tuddu suñu borom. Gora du sañon da ngay am ku melna mom wala nga am ku ko gën wante Umar mi du waja fi nga joggé ak fi nga jëm dafa outé man dé rus nañu nan ki na rona tak nabu mo don violérable lolu mom sama dignité sax mayumako yow kay ma lay sante di la gërëm ndégam filtré nga numéro nonu jël wax ci yépp gas ko sul kenn baña xam kenn baña dégg ndax té nak wax ci bu jibé da na ya trop ci dégg dégg nan faté lépp rek man sax
bëgguma sama papa ak sama yaay yëg li. Ndax buñ ko yëgee Gali du dootu fi jarati dara. Et ma mère aura raison sur moi. Yow daal ñu jël yépp bàyyi noonu rek nun fàtte. Nga neen ci am am neen ko teg ku am alal yaa baax yaa yaru yaa yiw sama góor duma ko mos a fàtte fu ma toll dama koy jooy samay ñaan saa su ne mi ngi ci jëkkëru jëkkante la woon soxla bu ma mos a am mi ngi ci taxaw di guddi di bëccëg dama ni jamilaa góor day am njëriñ laa wax yaay kaay baal ma nga toog ndax àdduna loo gis waxtaan la soo defee nii ma def nii duñu mos a déggoo Boy, tu prépares un concours? Wala da nga inscrire université? Non, Descartes. Xam nga yow la moy sa problème. Moy wala mo fekk ma toog ma cool concentré wu. Léegi lan la vigile lan la? War ma lire? War ma am ay information? Man aussi j'ai le droit de me changer les idées. Boy fils, excuse-moi quoi. Mais c'est juste histoire de te taquiner si tu le prends mal. Yaay du ma mos a sëy ak Omar fileeg ànduloo ci ba ñaanal ma bi ma ñàkkee sama jëkkër toog ñeenti at yow yaa ma daan wax jot na nga génn ñu xool la ndax nga amaat keneen keneen kooku ma la doon wax du Omar mii ma gis looloo tax ma ko doon wax ndax Samba Boy bu mel na moom daraam doyuma tey mu wax lii ëllëg mu wax lii moo tax ma lay wax bul dëgër bopp lii rek la wante du leneen En fait, il paraît que yow vrai gaynde nga quoi. Mais boy, toi tu sors avec Jamila, la cousine de Naboum. Ah bon? Da nga xam Jamila? Non, pas tellement nak quoi. Mais sama copain Khalidou, le gars dont je t'avais parlé. Mom, il sortait avec sa cousine Naboum. Khalidou, c'est mon camarade de classe. Xam na la ko mu se présenter quoi. Kok mom. Dégg naa ay mbiram ndax nag man ak moom dañu bokk jàngoro booy xam lan moo neexul ci xol nga bëgg nit ki def ko ci sa biir xol muy daw ci sa deret ay parents ñoo opposé wu parents yi des fois il faut ñu nekk suñu place aussi parce que mbëggeel ñun conditionné ñu moom moo ñuy conditionné nañu comprendre aussi mais au fait yow Zo, soo jooyee. Yaay yaay Boy yaay xam nga yow sama xarit nga
bo defé ni man bëgguma dila gis ngay mer yaay sama xarit waya dafa am lu mëna bëggoon ñaan Omar ya dama bëggoon Omar ñew fi di ma sétti légi suma bañé nak yaay so bañé du fi ñew xam nga yow kër gi lo fi bëggul du fi am nga dem kërëm diko fa fekk ay yaay lool xam nga ni duma ko mësa def bu boba même bu jëré ñu dégganté téléphone sax ma yam ci lool waye man ma la ko ñaan man sa xarit la sa dom la tamit ya japp ci rek lambar lambar di la dul mën amul bénn jëriñ tamit la ki rousseau ko présenter sa xarit ki jaru nit ñi dañuy umé dañ lay délo ginnaw rous xana Omar du nit nit la kay ante jamila do mbeug nga xamni ki du so morom tolow len muy jamma wala or banex gëna cher ligey téral yaay jey sama yaay je man beug na le ma tay déjà daf ma proposé won ben poste mali mali wa yaay bon d'ailleurs sax suma d'accordé mën na rejoindre dans moins de 10 jours ana jambar ci ma juroon loy daw gis nga mbir fim la dalé fofu nga koy affronter togal fi ci dëkk bi nga affronter nabu dawul solution dawul lan ngay wax mom lay nuru lolu kessé lé nuru gis nga mbéjul kanam borom moko mëna fajal bopam te gisuma lu waral tax dem ak mëna am lak nga sama ngeureum te ñaanal na la motax ma bëgg nga tok fi ci dëkk bi di liggéey ma lay gis sama xel di dal ma man yaama jur te man duma dom juy daw gis nga li proposition kessé la woon te man sax xalaatuma benn yoon di génn dëkk bi di la fi bàyyi ndax ma man yow laa am te yaay sama gàllañ moo tax nag ma bëgg nga di ma jege toog fi ci dëkk bi di liggéey ma lay gis dina ñaanal sama xel di daal li daal moo li nga xamante ni moom laa bëgg lo rek nga bëgg maa ngi tenu une partie importante de ma vie jamila dafa am solo ci sama dund du xaalis bi de mais xale bi dafay tinni samay stress mon ami benn obstacle ngay am mooy sa maman essaie de gagner sa confiance bul fàtte nag jamila dafa am yow nga ñàkk yaa ji du la mos a wóolu ba da koy wut la lay xoolee tu sais jamila est une femme exceptionnelle malgré teranga bi ko yàlla dénk dafa wàccee boppam comme c'est pas possible te du mos a xeeb doomu aadama Omar lu jafe ngi noonu su jamono ji ñuy dund ndax nit ñi léegi luñ la ëppale dañ la koy wan man daal copain benn affaire rek laa la sas foo tollu dem a ñaanal
na xalé bi toll na ci yaayam fo xamanteni si duma sa xëccu ak mom. Pourquoi ça yaangi may sen tu yaangi may sen li la banga waxon ta fatim yaangi may sen man la nga def lu ba. Pourquoi ça da bu fa nekkon sank ba tay ma tok fi dila xaar way nek say problème rek problème nga wax de cholo ci lo nek nak ci say yalla nga jonge way ani mère ya ma gëna xam mère meuna li jënt mo ngi fofu ma baye sama ay billé en tout cas c'est vraiment dommage vraiment parce que maintenant on est obligé de se voir en cachette. C'est comme si qu'on a fait quelque chose de mal. Alors que defu nu waxnu. Lulu bëgg ay goor yu baax. Té suñu parents nangou nu ko. Wayo. Dans tout ça, ani Kalidou. Ko me laaj ni Kalidou. Koku bëggatuma sax dégg ay waxam. Lool moy lan? Entre Kalidou et moi. C'est fini. Aïe, waxam la paré. Ma gën ci Kalidou ba 7 match. Comment ça? Ya lan mo xew? Yow yego ri Kalidou def. Su moy koy pegal dina la ka lacc. Yegumako? Dom nday togatal bu baax defal sa togay. Te tey sa fit. Kalidou rabi le tejol bu ko sax. I. Eh, ya ngi deg li ngay wax? Violé. Ay fola. Yo bayima way. Sama xol dafa tang. Eh mayma. Kan mo la ko wax? Rabi. C'est elle même qui me l'a dit. Si tu la voyais. Elle était tellement effrayée. Je voyais sa peur dans ses yeux. Way amna chance nak. Dama ko don woné ko dima jël. Xam nga lolo koy gëna confirmer. Waye suma djelon ay suma djelon calme toi yow ni ngay yu xulan la kon yow da nga yeureum ni rabi ni mo wax nga ni da nga désolé pour rabi ta leer na ma ni version rabi rek nga deglu deglu wo bu Kalidou eh je te parle de viol là viol là lay wax viol ya dooma may jam nga may wax ay waxu viol xawma ko xamul Kalidou. Mais yow xam nga Kalidou bu baakha baakha baakha. Il est tellement correct. Correct. Yow nit ku correct. Du laal jigen sax wana da koy jëm violé. Tu t'entends parler? Wa légui man amna droit wax lima xalat. Man je pense pas que ni Kalidou il est capable de faire une chose pareille. Tay yow sax xam nga lolu. Te gis nga yow? Tu es tellement naïve. Nabou. Ne te laisse pas manipuler par Rabi. Da ngay and ak mom taxamo jikko. Est-ce que yang may deg? Lima lay wax nak moy fais très très attention par rapport à Rabi. Ah, fani de mom sedna lol te apit no la lay khalatale doyna degluma sois franc avec moi lan mo la dugal sama do ya boy mbeugay bu teggu. Je peux même dire un amour infini. Et ce qui est le plus important,
bo nango suba ma yone nga may mako hola sa dimb ak sa tay dar umpuma deug la yay boy waye man amulou may lakh té amna yakar ni fi ma nek amuma fi sens interdit té fasiyé mo def dara yay boy do lay umpu da nga ni tak ci say biir wax yo hol nga sama dom bu baax attan nga ko dama ñaan suñu borom bi mu woyfal ma lepp ndax nak mo am te mo man te ñaan ñu and sun borom bi rek mo koy tey dans tout ça Khalidou musuma wona wan batu tiaxan xamewuma ko won ni nak fuñ tolan daf ma dan yedd au contraire daf ma don wax sa su nek nan ma nab sammal sa bop jigen amul lu bopam dima yedd dima xeral nabu li rek warna meuna tax nga gëna am confiance ci mom yo am nga dégg dégg yalla yalla bay sa tool nit day xam boppam dëgg la yaay boy waaye man fas ma yéen a bokk ci yaafu si ñuy joxañ Jamila lépp lu mu bëgg ak nu mu mënti toll ak fu mu mënti nekk ak lu mu mënti jàpp ci àdduna suma ko mënee dinaa ko defal wax ju neex jëf ju leer moo ko gën duma la nëbb sama place ci yow duma mos a ànd sa diggante ak Jamila ndaxte nag yaay ju ne ñaan na yàlla doomam dafay avancé wante du ànd ak ku koy delloo ginnaaw gis nga sa xarit boobu di raabe bi ma ko xamee yàggul mais xam naa ni lu mu am ci àdduna alal moo ko gënal te man xaw ma lan la mais man daa jikkoom doyuma dara gis nga fu mu toll nii dama mer ma bëggatuma sax déggati waxu Khalidou bàyyi noonu rek gis nga même bu dul affaire rabi bi diggante bi tasoon na ba pare la balle est déjà partie mais par contre dinaa la jàppale ci combat bi nga nekk nii li nga sumb nii
inshallah dama bëgg mu ag. Je ne cesserai de te tendre la main. Sa combat mi dama bëgg yow nga gagné ko. Nabu. Nous allons nous soutenir mutuellement. Té nga xamné yaangi bayyi lo bëgg ta bayyi. Chaque jour nga rêv fek sa xol fess na naka sey du jaxani sama way tan mama merci de la franchise ko lo fonko la te ko la naw la ndax yow ya mu jurel ki tax ma xam beugel bima aduna rece yow ya ma jurel ki tax ma jappat ko ba am courage mën ko dekk moma dolel te dama koy nangu jere jeuf yaay boy man am ma sa fay Yay? Omar? Emila? Ça va? Ça va bien. Sama compagne nena? Hé, dina ko ngou. Chaque jour nga rêv fek sa xol fess na naka sey du jaxani sama way tan ki la tan ki nga tan ki la tan yen sa aye yen sa Whoa, whoa.